parce que damay ñëw léegi ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom la prêtre bi wax président Ousmane Sonko bind lettre am xas président Ousmane Sonko ba xolam sedd mais amul fitu tudd turam mais xas ko ba xolam sedd ba pare xasaale suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy dëgg maanaam ñëpp ñi nga xamante ne ay prêcheurs lañ di wax ci diine islam dañoo war a taxaw bind tontu ki nga kii pas tontu diine catholique pas tontu clergé bi ñi nga xamante ne ñoo muy catholique mais tontu ko moom ci lim bind jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que moom dafa ñëw fekk président Ousmane Sonko wax te président Ousmane Sonko bi wax ñëpp xam nañ ni France la doon joxoñ baaraam parce que fii booy muuru da ngay sonn fii ñii muuru dañu am problème ci lu bari ci école yi partout France jël loolu déplacé ko suñu dëkk yi seen école yi pour nga dugg fa muuru problème la mu xamal leen ko wax ak France tudd France ci biir waxam ci ben jamais jël wax ji tourné ko moomele ko école privée catholique yi li président Ousmane Sonko wax pour waa APR dama leen di xamal benn affaire ñu ci bëree bëri xamuñu gis naa ñuy wax ñenn ñi di génn di wax ndeysaan xamuñu sax maanaam pour bañ président Ousmane Sonko sax jaral na leen nit di saaga seen yonent sax ñu jàppale ko parce que nañoo bañ président Ousmane Sonko am nañu APR yu mel noonu te xamuñu li président Ousmane Sonko wax lii ngeen di gis ni communiqué la boo xam te ne c'était en 2019 nguuru Macky Sall ñu ko génnee wax lu raw li président Ousmane Sonko wax ci voile dootuñu nangootuñu ni ñu génnee kenn ci biir classe ndaxte dafa muuru Sénégal pays laïque la daal di wax ay article wax ay loi Sénégal yoo xamante ni dafa ni ñëpp ñoo yem duñu nangu ñuy stigmatiser kenn ci benn école ci dara parce que dafa muuru président Macky Sall gouvernement ñoo bindoon communiqué bi 2019 bi problème voile yi amee ci école yi donc ñoom duñu gëstu waa APR wala dañuy fàtt ay élèves yu génne woon ci benn école ndax dañoo muuroon nguuru Macky Sall génne communiqué bi weñ loxo école boobu xale yëpp delluwaat ci biir classe yi jàngi loolu am na fi en 2019 ñoom xanaa dañuy fàtte président Ousmane Sonko dafa génn wax ñoom jamono yooyu waa APR dañoo génn wax ba génne communiqué bi nguuru Macky Sall mu ko génne woon di wax ni dootuñu nangooti nit ñu koy stigmatiser nit ñu koy suufeel parce que dafa muuru ndax loi Sénégal pays laïque la képp ku muuru ak foo mënti nekk da nga am liberté dem jàngi fu la neex communiqué baa ngi yemuñu foofu li président Ousmane Sonko wax même chose la khalife général des Tidianes wax le président khalife général des Tidianes wax te moom il est allé beaucoup plus loin nee na ñoom dañuy tere ku muuru dugg ci seen école yi te seen croix yi fu ne lañ koy dugal bu ñu demee Touba màggal di seeti xalif bi dañ fay dugg ak seen croix mais kenn mus leen wax dara Tivaouane même chose fu leen neex lañ koy yóbbu mais kenn du leen wax dara parce que Sénégal moo baaxoon noonu. ci biir lettre am bi mu ni moom Jésus-Christ bi nga xam te ne dañ ko tëral daaj ko pont mu génn àdduna mu dellu siwaat mun Jésus-Christ boobu la gëm. moom ak 2 milliards catholiques Jésus-Christ boobu lañ gëm mu ne moom gëmul Jésus-Christ bi nga xam te ni dañuy wax naan bi ñu ko tëralee dañ koo wecc roof beneen nit mu ne moom gëmul Jésus-Christ boobu noonu te moom gëmul mu ne moom gëmul un fuyard foofu nag lay waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tooñ pour ngeen comprendre li mu bind mais amul fit bu amoon fit bi muy tudd Ousmane Sonko dafa di ko xas naan ko am na foo xam te ni ñoo xam te ni nii lañ mel te bu ñu melee noonu waruñu wax ci luñ ci jëm ci affaire yu diine président Ousmane Sonko lay jéem a waxal foofu noonu mais amul fit bu amoon fit day jaar ci turam ndax jàpp naa ni nitu diine du gaaruwaale man jàpp naa ni nitu diine du gaaruwaale benn deuxièmement mu ni moom gëmul un fuyard koo xamante ni dafay daw di daw pour ñu mettital ko wala ñu toroxal ko wala ñu rey ko nen koo xamante ni loolu nag buy wax mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ni bi muy jógee Médine di dem Màkka dafa daw dana foofu lay xam mu ne moom gëmul un fuyard koo xamante ni parce que comme président Ousmane Sonko nee na yonent bi la jël comme référence wax ci politique yonent bi laay ko référence président Ousmane Sonko wax ko ca Grand Théâtre président Ousmane Sonko taxawaat daan ni concours général bii ñuy def yëpp boo xoolee jigéen ñi muuru ñooy gagné prix yi loolu neexu ko loolu mooy problème bi nee na jigéen ñi muuru ñooy gagné prix yi mu ni yonent bi la jël comme référence loolu bokk na ci li naqari prêtre bi mu ni moom gëmul un fuyard boo xamante ni dafay daw pour ñu toroxal ko wala ñu mettital ko wala ñu rey ko donc il fait allusion au prophète bi yoo jógee Médine dem Màkka foofu lay waxee donc moom dafa jàppee moom ki mu gëm guerrier dafa tëdd ñu jam ko jàppee keneen ki ni dafa daw donc loolu nag nañ ko xamee noonu loolu la bind amul ma dem te donc li président Ousmane Sonko wax rek nii dootuñu nangootu ñuy jël ay xale yu fulaare ñu leen di génnee ci école est-ce que jar na waxam yi mu wax nii est-ce que jar na ko lan moo ko waral lan moo ko waral lan moo waral rek lan moo ko fi jar quoi